Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. salaamaaleykum waa àdduna maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay maa ngi àddoo fii si Baolcom macha allah di leen indil benn émission boo xam ne nag jamono lañ ko tuddee émission bi lépp a ngi ci biir natt yaa ngi ci biir li xew si dëkk baa ngi si biir marché baa ngi si biir lépp a ngi si biir ñu koy waxtaane mbiru jigéen rek li xew si kër yi diggante goro yi ak njëkke yi ak sëy yi ak dund bi àdduna bi ni mu demee loolu moo waral émission bi ñu koy commencé tey nag di nuyu waa àdduna yépp nag di nuyu waa Sénégal émission bi jamono la tudd dee leen ñu topp fii ci Baolcom maa ngi koy commencé bisu tey bi nag di ñaan yàlla suñu borom yàlla eggale ko ci jàmm di wax na ma ñëpp di déglu incha allah di abonné ci Baolcom di seetaan émission bi nag émission bu mucc ayib la dina am ay invité dina am lépp a ngi ci biir macha allah maa ngi koy doore tey nag bis bii di mardi incha allah di ñaanal ñëpp nag jàmm ak salaam ñaanal na ñëpp dem poroxaan ci jàmm ñëw ci jàmm commencé émission bi ci bisimilah rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci ñoom di wax nag émission bi fii lay xewe ci Baolcom na ko ñëpp di topp soxna Awa mooy ñëw di am ak yéen émission bi macha allah di feegoo kàggu kon nag dee leen ma topp su ma nee nag li xew ci jamono mooy li xew ci jamono bari na may njëkkee nag ci sëy yi jigéen nan la war a sëyi ci biir këram nan la war a dunde ak jëkkëram nan la war a dunde ak goroom nan la war a dunde ak njëkkeem ñuy gis ci biir kër yi lu doy waar diggante jëkkër diggante jabar diggante goro diggante njëkke sëy yi niñ leen di takkee ak ni ñuy tase ak problème yi ci biir kër gi lan moo ko waral ci jëkkër yi la wala ci jabar yi la wala ci goro yi la wala ci njëkk yi la doy na waar mais fii lay xewe ci loolu laa bëgg ñu ciy waxtaan dinaa dem ci marché yi dinaa dem ci biir kër yi dinaa dem ci natt yi dinaa dem ci tout le monde rek ku nekk ci dëkk bi bokk ci jamono dinaa ñëw ci yow ak jamono ni muy doxee waaye tey li may njëkke mooy sëy yi jaaxal na ma sëy yi doy na waar xaw ma ndax ci góor ñi la wala ci jigéen ñi la wala ci njëkke yi la wala ci goro yi la na ngeen ma tontu ci commentaire yi waaye loolu laay laajte ci sama émission tey bi fi ma commencé damay gis nit di sëy ci kër nen nañ ma luyeel man ak sama jëkkër du ma dëkk ak sama goro du ma dëkk ak sama njëkke ñàkk fayda bi góor ñi la wala ci jigéen ñi la damay gis nit am jabar ne duma ko yóbbu ci samay famille dama koy jëlal appartement ba xam loolu ci sëy la bokk wala bokkul ci sëy loolu mooy suñu émission dinañ ci ñëwaat incha allah ci lu gën a yaatu ndax doy na waa dañ lay takk tey suba nga tas 1 million 2 millions yi ñuy maye ndax ci sëy yi la bokk wala ci ñun la bokk loolu bëgg na tamit indi si benn laajte doy na waar si jamono ni muy doxee diggante mariage yu gaaw yi ak nu muy tase sëy yu gaaw yi ak nu muy tase sëy yu bari histoire yi ci kër yi lan mooy problème bi kër goo dem tey jàppal bàyyil xiiroo ŋaayoo xeex fii soit njëkke yi la wala goro yi wala jëkkër yi lan mooy problème bi loolu la ñuy laajte dinañ ci ñëwaat nag lu gën a yaatu incha allah tey la ñuy def lancement suñu émission dina am ay invité dina am ñeneen ñu ñuy waxtaanal ci biir kër yi ci kilifa yi ak ci boroom kër yi wante lii mooy lancement film bi émission bi jamono la tudd soxna Awa Diouf moo leen koy defal dëkk fii ci Ndaayaan dëkk Jurbel tamit di ko defee fii ci Baolcom ci heure bu nekk nag amul heure amul waxtu macha allah maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp di balu àq ñëpp tey baal àq ñëpp macha allah jërë ngeen jëf.